Nofla yo bay kada jehna gurye gulen Juglen yu dem tol baset betina Daysan Nofla yu bay kada jehna gurye gulen Mane juglen yu dem tol baset betina Daysan Nofla yu bay kada jehna gurye gulen Juglen yu dem tol baset betina Daysan Nofla yu bay kada jehna gurye gulen na gurye gulen Nofla yu bay kada jehna gorye gulen Nofla yu bay kada jehna gorye gulen Bon li nak présentation donc la dañu nek perset nek troupe ndaw dama bëgg ngeen déglu ñu ngeen sétal ñu légui légui ak ñu sama taw taxaw solo nek Ça va, il est là, non? Ça va, il est là. Et bon, là, c'est une radio qui fait comme on l'a fait. Là, il va être dormi, Rek. Donne le cahier, donne-moi répétition. Répétition, là. Répétition, théâtre? Théâtre. Ouais. Tu as une affaire, une affaire, une belle. Quand il y a l'eau, bagarre, quoi? Bah, affaire, une affaire, une affaire, moi, je vais dire, n'as-tu pas de yag? T'es pas toujours. Maman, tu répètes, madame, il répète souvent à moi. Ah, moi, d'ailleurs, il y a une affaire, moi, je vais dire, c'est moi. Non, moi, t'as une affaire, tu sais, tu sais, Céline nga tek ko ne nga ñew ñu liggéey yaa ngi dégg ci ma nekk ni liggéey rek lañu gëm ñoo ñu liggéey ma boy la ci moteur ancien tiè wala ma boy la ci PSG la ci ni ah waaw yaa ko wax né ma la wax ni kay ko ñeen répété dimanche dañuy répété dimanche waaw dimanche 16h so démé né wa bëss am nañ gam amu problème dina nekk dina ñew dé ok amu problème merci waay ok merci Marissou, man seyuma de, bu la ñëwoon ngeen tek ko ci suuf, seyuma la. La doom, amon ma ciy wax, sa papa bu ñëwé lim wax dina ko def. Man daal seyuma, bu yéwoo nga xam. Ah, sa papa ñëwé lim wax dinga ko def. Nga baax na. Yaa sa papa, man amon ma ciy wax. Mu na la affaire de sey, bu yéwoo ngeen tek ko ci suuf, seyuma tay seyuma suuga. Ba sa papa ñëw fi, man seyuma de, bu yéwoo ngeen xam lool. Mo. Hé. Mo la la bëgg. Ah. Eh. Sama da. Yow lu xew? Papa sama yaay mom la ñu waxtaan ñu la ñom papa dañ fa ñëw ñaa affaire de sey ma papa sey ñu mané ah waaw waaw yow da nga ma bëgg te gatché do ci digu gox bi ñu fal chef de quartier nga xamanté lu fi xew ma ka régler man mi sa bay nga doxé ci biti bëggante ba won maka hein ah sama ta yow wuyu ma hein ar bi mëne bëgg na ci réussir man instant bii nii waxi sëy waxuma ko man sëyuma tey sëyuma suuf. Ah jaay nga sa bopp yàgg na. Sama buntu kër ci kër gii man dañ maa respecté ci dëkk bii dañ maa jox cër. Baa la xamul loolu ma wax la nga tey nga dégg ku tey mu leer nañ sa bopp bii. Ba nga jëlee sa xol bi ubbi ko joxe ko. Ba nit ñi gisante ak yow bu bëggal. Ah yaa ma woon waaj wala woonuma ko. Yaa ma ko woon. Ah ah sama tey. Waxuma la woon ne pari naa pousse. Waaye yeah. Yow sëy nga bu yàgg. Yeel sa gurub. Ñëw nañu fi tamab kàddu kàddu chimang la benn yoon la la tooy
lu toy ñaar yo deg na ma la ma wax bu baaxa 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 ba hein est ce yow ma deg bu baax yeen sa groupe la neex ak bu la nakare dimanche inshallah ci katunu yalla andi sa sey nga yow xam nga ci keur may na kenn duma yapp ci deg gox bi man la sel de carte bi sa baye da nga faté yow yalla sele ah ci waxi ñak fenwe ban ma ci dugale di de yalla bon guddo ci gelem nampé ci mbam ci nako war ga ba yow dem xaral ba sonu ni suba yim dem bañ fa joggé gaan daño sonu bo tax ma jaar kër te dañu tay suma xéet na ñew sa kër de nga tan xam nga ko ma lool yépp ne lo nga jëlé fofu wa waxtaan nañu paar ba bu ñu waxtaané da nga doon jema gaaw gaaw nga xamni paawé la gëna gaaw dérét kay paawé néna la dimanche han dina la may boy bi dérét kay dimanche bi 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 dimanche bi lajal moora la waxo deug lajal moora moora lo wax lool ah wax na deug dé armom non ñi def num tuddi sa théâtre non ne t'en fais surtout pas fekke lool rek amul ben problème on samanta lu bëgg bëgg na ko dama koy bay bu continue art ba mu neex ah ma xamna bëgg te ngeen dégal li yalla na yalla jumul ok merci beaucoup ma leen baaya sama amul ben problème yow fan ni ma def noko mo ne samanta defal ndank amo defal ndank wa taxawal yow ya may deglu yow bo fekke fi nit do firi tuddi lan la firi wu ma fe li ma def daf ma ñe ko demé ba yone suñu keur xana do nga war ma ka wax mo meuna xam nga yone suñu keur sam papa di japp beus te yag na xam ne paré gu ma fousé sama tam man dina wara tak di tak di la tagu pour nga dem sama keur sen do ma tagu degluma sama tam man ne doxuma ci yote doxuma ci tiaxan bu ma duggé sen keur fula la fa fek ak fayda mo do ma yone fu yaangi degluma la bu baax toi et moi on s'aime dañu bëggante man ak yow te bientôt nous allons nous marier xam la la bëgg nga xam ne bëgg na la te duma la foyé mo ko ya ngi deglu ma la ko ba dama la bëgg te yar rek tax te nak may seyal xam la bëgg dimanche prochain tu devenir ma femme madame dia ya ngi deg man al bi may def bëgg na ci réussir tere ci sama parents et sa bini lo mo wax lu dul topa sa ad waxoma li am bëgguma lu dul théâtre deglu ma fekkay lool am ben problème ad mo tax ngay wax ni t'en fais pas légi légi ibou la la wax ak mom nen na la bay nga continuer sa ami dama lay tak nga songu ba set dem continuer ar amul ben problème fekké lool am problème ñu tamit nak bul mer frir tourdi pap man xam na li ni dang ko wax rek pour defeur ma mais bis bu ma duggé ci sey bi xam na jour bobu mom jour bobu lay baye def ar xamal na la man bëgguma wax bu baye moy lool comme ça parle de toi c'est des larmes aux yeux motax bëgguma di wax ak yow wax bu baye ya ngi déglu ma la bu baax dang may seyal dama lay baye nga continuer sa ma ko wax c'était le premier devant Dieu dama lay baye nga continuer sa xana gwen nga pa est ce que c'était beaucoup je t'aime tu moi je t'aime moi tu moi je t'aime plus fort je t'aime aussi merci beaucoup ta ci le bax bax ba ma sam kon da ngay siti da nga tak jabar baye ko mu dala bokom tali bi tudu tali sa te gadron dekk bu ne ma na fa darame nala to bo beugé sangu nala tankal ndox ba sangu so beugé lek mu tok do togal ngay lek de nga bax lima la yaba te nga torop mais yow digal tu te prends pour qui xamana na yow yay kan xamana yay kan xamana la beug nga xam ko man do tass sey ñew ci keur yi beug tass sama sey mais yow ci seytane nga la lo mais yow yay kan eh ba mu dal mais ma tu te dans parler ma ko wax tiaga la day tiagatu day tiagatu legi nak la lay beug xamal ben ngay tan man wara sa jabar ngay tok ci kër gi baye théâtre bi dima togal may lek dima fotal dima defal sama kër muné ko ma andak sama taw bi baye lak sa gabo ji bondi bo xalaté nak ba paré nga fekk ma sama nek ay awal ni yaw ñu dé momo daddy daddy xew ma ngi romb deugal diko ñu ne faalew ma la ma ñu fekk la nga sëngel ni ak sa yéré nga sandi ñu ci fu aw da la wara ray
xam la bëgg ma duma sam borom mais yow lay seel wala dégel lay seel réponds moi am ngay seel yow lay seel dama bëgg yow nga tok ci gëgg dima jox may lek dima may may ndox may sam mais dégel lan la en ce moment temps yow buma la také ba légui ya nga ci arbre ci arbre ci arbre mais dama sonu buma la také yag na léñu am at sama temps do muno amo temps pour moi do ma topoto mais pour pour lan la en ce moment temps dis-moi mais papa dama la waxone ni ar dama koy continuer ba nga dako ci ak man xamal la beug ma ci son affaire de ar la beug nga tegal nako souf sama temps tegal ma ar ci souf la la wax pa wuy ma lool yep sa da fay gudd nga nek li detaay yi yeugal sa xol di jeexna xolal dama lay ni nouvelle bu neex dama don def casting tay dama ko gagné wara signé contrat bo xamantene 3 millions la pa lool mom bis mo ko gagné Japonais, hein, c'est une abîme de l'année. C'est une abîme de l'année. Contrat. Je ne sais pas si je suis compte. Je ne sais pas si je suis compte. Je ne sais pas si je suis compte. Parce que le 3 millions, je ne sais pas si je suis compte. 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 La prochaine fois. Tu m'as la face parce que d'ailleurs, je vais te massacrer. Papa. Get it!